mbokk internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar. Françoise Hélène Gaye ca DTV génnee ab xibaar bu jaaxal ñëpp jëmale ko ci kii di MC Niass mbirum Sonko ak Adji Sarr nag moom la fa doon wax ba daal di tudd ki nga xam ne moo di MC Niass ne am na ay kàddu yoo xam ne jotoon na koo génnee ci digganteem ak ki nga xam ni moom moo di Adji Sarr yooyu la kàddu nag moom Françoise Hélène Gaye mu ne ki nga xam ni moom moo di MC Niass dafa wax ne Adji Sarr mi nga xam ne moom mooy jiiñ Ousmane Sonko de viol MC Niass daf ko doon proposé à ce que mu nekk ab soxnaam maanaam mu daal di koy takk mu nekk borom këram loolee nekk loo xam ne ab information de taille la moom Françoise Hélène Gaye daal di koy génnee waaye nag ki nga xam ne moom moo di MC Niass moom du ñàkk dina indi ab tontu ci mbir mu ni mel ndax nag la nga xam ne moom moo di kàddu ya Françoise Hélène Gaye yëkkati nekk na ab accusation de taille lu ci mënti am moom MC Niass il ne va pas tarder à en parler ndax lu ni mel nekk na ab accusation boo xam ne il faut que mu daal di koy leeral sénégalais yi te ba noppi itam moom MC Niass sénégalais yi boobu ba tey ci dëgg lañ ko xamee kon ci lay wëyee kon nag ay kàddu yu Françoise Hélène Gaye duñ ko mayegum crédibilité tant que ki nga xam ni moom moo di MC Niass génnul daal di ci addu indi ci ab mbir moo xam ne moo koy firndeel wala mu koy dindi. mbokki internet yi safoo setaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor